waxtaan ak Sénégalais yi lan lañ daj le vendredi 2 juin. le vendredi 2 juin dama jógee sama kër benn xarit camarade étudiant bëgguma tudd turam parce que bëgguma koo exposer mais mi ngi fii ci salle bi ginnaaw autorité universitaire yi bu ñu jëlee décision ne dañuy tëj campus social te joxewuñ benn délai ci ñoo xamante ne ñii Tamba lañ dëkk ñii Fongolembi ñu génne leen ci anam bu doy waar moom nag mu mujjee woon ñëw daw làqatu si ci benn kër frère am bi nekk fii ci Foire ma demoon seeti ji ko pour masawu ko mais tamit pour xool nu mu toogee bi ma fa toogee ba ay 22h di ñibbisi ñëw naa ba yegg sama koñ Liberté 6 extension bii laa dëkk comme te maa ngi woon en communication bugguma woon yéeg pour déranger ñi ma bokkal appartement ma ne xaaral ma taxaw ci suuf communiquer ba pare su ma paree ma yéeg parce que comme te xaw na guddi waruma déranger kenn fi ñu taxawee di communiquer di tàggatoo ci la ñaari scooter yi yëpp 4 nervis je pèse bien mes mots et il faut retenir ça 4 nervis ñaar ñi ñooy dawal ak kenn ku ñu supporté ñi ñu supporté ñoo wàcc tellement que nu ñu taxawee may ñu ma sax échappatoire ndax dañoo taxaw sës ma ci biir ba awma fu mu mën a daw mënuma sax daw au premier vue dama foogoon ne ay agresseur lañ mais bu ñu wàccee ba kenn téye sama tubéy comme policiers yi nu ñuy poñee tubéy par derrière rek kenn ki poñe ma kenn ki bif sama téléphone bi ma nekkoon en communication raccroché téléphone bi téye ko lu mu ma ci tegal mooy yow yaay Pape Abdoulaye Touré ma ne ko waaw mu ne ma tey ngay mujjee wax ndaxte dina jaar fu ñaaw dinañ jël sa bakkan tey menace de mort jaar fu ñaaw sama yar ak sama teggin xëy na permettre ma may jàkkaarloog sama ay moroomu papa ay sama moroomu yaay may jaaraat ci saaga bi ñu ma saaga bi loolu amee man j'étais tellement paniqué pour dire vrai góor laa mais am na yenn situation yoo xamante ne on est tous des humains man jàpp naa ne jour boobu la sama ay fan di yem bi loolu amee ñu ne léegi nag dañ may diri parce que man dama doon résister pour bañ a dem ñu may diri di ma forcer pour yóbbu ma seen benn pick-up bu ñu gaaree woon juste en face fan lañ ma doon jëmee lan lañ namoon ci man xaw ma ci dara mais li ma wóor te wóor mooy menacé nañ ma de mort ne ma tey ngay mujjee wax ndaxte di lañ la rey ci panique bu doy waar ci jaaxle ak ci ndimbalu yàlla bi ñu may diri laataa ma yegg ci seen pick-up bi laa tourné gis ñaari gendarme en tenue ak seen kii yooyu rek seen protège yooyu ñuy sol et tout ça doon def patrouille parce que seen QG bi ndekete sorewul woon foofu xaw ma ko woon sax te pourtant suñu koñ la bu ma leen séenee ñu génn ci benn ruelle ci laa leen yuuxu man Pape Abdoulaye Touré ne leen kaa leen wallu ma parce que bu ma leen gisee ñoom dama amoon yaakaar ni xëy na dinaa mucc gendarme yi ñëw bu ñu yegsee ils ont posé une seule question lan moo xew fii ñi nga xamante ne ñoom ñu ñuy wooyee nervi ñu ay gros bras ils se sont présentés comme étant des éléments du ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour d'ailleurs looloo tax ngeen di dégg turam ci sama dossier bi parce que gendarme yi bu ñu laajtee les nervis dañu ne ñun ay éléments wu Pape Malick Ndour Ndour lañ actuellement mi ngi Sen TV di def émission Ndoumbelane le vendredi 2 juin soo leen ko demee vérifier di ngeen ko gis parce que vérifié naa ko d'ailleurs j'étais même pas au courant après laay soog a laaj vérification ñu confirmer ma ko ñu ne ñoom dañu maa jàpp man ci ay manifestation loolu la ñu wax gendarme yi li ma démentir ko ci saa si ma ne leen wax ñu dëgg de fii lañ ma fekk sama kër a ngi ne le may wuy téléphone parce que bëgguma woon déranger suñu waa kër ñu jàpp ma récupérer sama ay téléphone comme vous pouvez le constater sama ay téléphone ñu ngi nii ci ñoom raccroché sama appel menacé ma de mort boole ma ceeg ay saaga bëggoon ma yóbbu muy tentative d'enlèvement man maa leen wóolu gendarme yi ne comme de nii la demee indi leen ko ci suñu quartier général muy QG bu ñu amoon foofu ci mbedd mi ci benn côté mur ci benn kër foofu lañ doon filmer ku seen ay protégé et tout ça teg fa ataaya parce que man bu ma ñëwee ba yegg ci QG bi sax li ma njëkk a xalaat mooy xëy na QG bi dañ ko faa defoon dans l'unique but pour que zone boobu wala alentour su amee manifestation rek ñu mën a teel a solu
teel a intervenir ñu diriñu bu ñuy yóbbu nag gendarme yi dañ ñoo won ginnaaw jiitu bàyyi mag ñaari nervi yi ma téye yeneen ñaari nervi yi nekk ci scooter bi taal scooter bi duñ topp mais ci ginnaaw rek commencé woon nañ ma faa dóor ñoom nervi yi commencé woon nañ ma faa dóor ba damaa mujjee waaxu yu dëgër dem jàpp ci benn loxo gendarme ne ko comme te vous êtes des hommes de loi yéen la loi bi permettre ngeen mën a assurer la sécurité des biens et des personnes et garantir l'ordre public bu leen ma bàyyi ci loxo ñii parce que xaw ma fu ñu may yóbbu ma langaamu ci loxo gendarme ndax jaaxle ak tiit ne ko ngir yàlla wax récupérer sama téléphone yu ñu téye ne ko ngir yàlla bu leen ma bàyyi ci loxo ñii parce que mën nañ maa fàtt gendarme bi si la joxe injonction kenn ci nervi yi ne leen bu leen ko dóor bàyyi leen bu ñu yegg fële ba pare récupérer sama téléphone yi gendarme yi ñoo ko mujjee récupérer ci yoon bi ñu yegg si ci seen QG bi nga xamante ne c'est quelques dizaines de mètres ak fi ñu ma intercepté bu ñu yeggsee comme de gendarme yi ñoom dañoo am supérieur ki nga xamante ne moo nekkoon chef élément yi nekkoon foofu moo waral ngeen di dégg turu chef Sow xaw ma sax turam ñi seetaan vidéo bi am na de sénégalais ay images yi lu ñu gis images yi choqué ñëpp waaye am na ay vidéo te dinañ ci dikkaat chef Sow moomu bu ñu yeggsee moom tamit naturellement il a posé la question kii kan la lan moo xew nervi yi ñooy waxaat ba léegi changé nañu version par rapport ak seen version initiale waaye changé wuñu seen présentation ils ont maintenu leur présentation en disant que nous sommes des éléments du ministre de la jeunesse ba pare ne chef Sow ndax xamoo kii mooy Pape Abdoulaye Touré ci ñuy wax ndaw yi ñu génn di taal réew mi di attaquer nit ñi ci la bokk te pourtant seen version initiale mooy dañ maa jàpp may manifester mais bu ñu ñëwee ba ci chef Sow dañoo changer version ne kii moo nekk ci réseaux sociaux yi di inciter jeunes yi à ce que ñu taal yàq réew mi ma démentir ko ci saa si ne leen loolu ñu wax amul de après beneen nervi ne fekk nañ ko sax muy wuy téléphone di jox ay instructions naan kaay leen attaqué fii ñëw leen fii kenn nekk fi ak ñoom seen ma ne ko amul de jox ma sama récupérer téléphone yi nga jox ma ko ma déverrouiller la ko parce que awma temps wu sax couper sama appel suñu supprimer wul appel bi ñoom di nga gis kan laa doon waxal mu jox ma mu ubbi ko téléphone mu dugg xool dernier appel mu xam ni loolu amut ma yemuma ci appel bi kese ma dugal ko sama page Facebook ci sama téléphone ma ne ko xoolal mu xool ma dugal ko sama WhatsApp déverrouiller ko dugal ko ci biir ne ko groupe yaa ngi nii bu la neex duggal nga xool ndax est-ce que bokk naa ci groupe bu ñuy taalee mu dugg xool ñaari téléphone nag laa yoroon doyen Mamadou Mbodj ngi nii du ma bàyyi ma fen parce que benn téléphone bi vu que j'étais le chargé de tout ce qui est communication digitale de la plateforme F24 ñoom ñoo ma joxoon benn téléphone pour yombalal ma liggéey bi beneen téléphone bi nekk sama téléphone privé mais sama téléphone privé bi dañoo gis bu ko chef Sow taalee dafa gis image yu Sonko image yu président Ousmane Sonko la gis ci sama fond d'écran de verrouillage rek discussion yi jeex na de amatul wax yow lu tax nga def Ousmane Sonko mi fond d'écran comme de man apprenti juriste la te jàpp naa ni gendarme yi xëy na ay nitu yoon lañu ma ne ko téléphone bi maa ko moom su ma neexee def ko ma neex fond d'écran ba ci Michael Jackson sax su ma neexoon ma def ko fond d'écran Michael Jackson boobu laataa kaddu gi di daanu ci la ma dugal coup boo xamante ne du ma ko fàtte mukk moom chef Sow ki jiite woon gendarme yi nekkoon foofu ba pare joxe ordre ay éléments am ne leen yóbbul leen ma ko fële ci côté mur bi dinañu wax kat moo ko yónni ñu jagadee ma gendarme yi rek ci lim matoon nañ une vingtaine wala une trentaine de gendarmes nervi yi ma jàpp initialement laataa ñuy yegg ci QG bi romb nañ ay yeneen check point nervi yu ñëw dolleeku ci lim bi maanaam ñu sekkoon ñëpp ci gendarme ak ay nervi ci xayma matoon nañ 50 personnes ñu yóbbu ñu taf ñu ci miir bi toogloo ma ci suuf ma toog ñu ne kan moo la yónni ma ne kan moo ma yónni ci lan parce que nit suñ ko yónnee dafay am objectif yónni ci lan ba léegi ils sont incapables de me dire yónni ci lii ma ne leen kenn yónniwu ma xëy na dañoo bëggoon ma ne Ousmane Sonko ma yónni pour ñu mën ko dem jëli ma ne leen kenn yónniwu ma
sama buntu kër laa taxaw di wuy sama téléphone et que j'ai am naa ci droit dóor yi commencé kan moo la yónni teel kan moo la yónni teel duma yi méttee métti bu ma juddoo sama ndey ak sama baay ba léegi musumaa gis duma yu mel noonu waxuma la ma dund ko man de mais musumaa gis kuñ ko dumawee jël seeni ay tonfa mooy seen bâton yooyu nga xamante ne dafa dëgër amuñu sens interdit ci sama yaram kanam bopp nopp bët fépp lañ doon dóor damaa baare ba looloo indi sama fracture bii ci sama loxo bi ndax ay baare pour bañ coups yi pour wàññi effet coups yi ci au niveau de mon visage et sur ma tête ñuy dóor di dóor dem naa ba benn moment bu ma sonnee pour ma mën a jëlaat tuuti air pour mën a noyyiwaat tuuti ci vidéo yi ñu ko seetaan mën nañ ko confirmer maa ngi doon naan chef Sow ndax mën naa wax chef Sow ma wax parce que jàpp naa ne su ma waxee loolu chef bi dina arrêté loo élément am yu ma nekk di dóor pour mën maa déglu léegi saa su ma waxee loolu day arrêté day wax gars yi arrêté léegi arrêté boobu temps boobu ñuy arrêté muy ay quelques secondes dama ciy profité waat xaw a jëlaale air tuuti. ma ne ko ndax dëgg nga bëgg dégg wala dangaa bëgg ma fen la mu ne ma wax ma dëgg bi ma ne ko dëgg bi mooy kenn yónniwu ma jox naa la sama téléphone vérifié nga kenn yónniwu ma j'avais que librement à mes préoccupations ñu jàpp ma mu ne accawaat gars yi commencé dóor man daal dóor nañ ma ba benn moment di fàttali ne 23h maa ngi ci ay loxo maa ngi ci seen loxo déjà ba presque 2h moins te amul benn moment bu ma toog noppalu amut 23h ba 2h moins 2h du matin ñu ngi may torturer après ci laa jékki saay parce que dañoo bëri wër ma nervi yeeg gendarme yi yëpp ñoo ànd def coalition doon ma torturer donc ñi wax ni Pape Abdoulaye Touré ay nervi ko torturer ils n'ont pas wax nañ dëgg. ñi wax ni tamit Pape Abdoulaye Touré ay gendarme ñoo ko torturé wax nañu dëgg ndaxte ñaari identité yi ñoo def coalition doon ma torturé biñ may dóor flash yaa ngi tàkk gisatuma dara parce que projecteur yi sama bët bi man daal maa ngi baare rek man daal maa jékki saay gis xaaju birig buñ ma sànni mu jóge ci ginnaaw gendarme yi ñëw ci man moo waral sama bopp bi xaroon biñ ma dóoree birig bi ma tombé dans l'inconscience ma xëm li ci gën a metti mooy bi ma xamee taxul ñu arrêté taxul ñu tiit taxul ñu raf dañu profité ci xëm boobu ma xëm ñu dóor ma ay monote mooy monote yooyu ngeen di gis ci image yi seere monote te période bu ñu may monote fekk na damm na monote yeeg damm wi lañ boole seere ko bu mu dëgër monote ma par derrière monote wuñ ma sax devant kon ma mën a protéger wu par derrière lañ ma monote am nag accès total ci sama tête ci sama kanam ci sama bopp ak ci sama ay articulation def ma dos au sol ñoom seeni ay terme la parce que dégg naa leen ñu koy wax mettre leen ko dos au sol maanaam jaaxaan loo ma biñ ma jaaxaan loowee bi may ximiliku dama fekk benn gendarme kenn ci ñoom c'est jël seen ramjees yu diis yooyu wallaahi fii la ma ko teg ci baat ci diggante dënn beeg baat bi pour neutraliser sama bopp j'étais au sol ma gis ñaari gendarme ku nekk jàpp sa ñaari loxo bu mu dëgër sama ñaari tànk yi ñeneen ñi wër ñu ki jëloon tànkam teg ko ci sama baat bi dafa jël gutu 10 litres def ci ndox def ci suuf boobu ngeen doon gis ci sama yaram ci image yi mélange boobu la parce que xam naa bëgg nañ ma yee xam nañ ne xam naa bëgg nañ ma yee ñu jaaxaan loo ma di ma sotti gutu 10 litres bi ak suuf si muy dugg sama gémmiñ dugg sama ay bët fees dell ci sama ay nopp man bu may ximmiliku wallaahi azim damaa fogoon ni maa ngi dañ ma mujjee tëmbal ci géej ba dem maa ngi nekk di lab pour man dama nekk di noyé bu may ximiliku te man dama amee traumatisme boobu parce que j'ai failli me noyer 2 fois
moo tax bu ma ximmilikoo dama foog ne dañ maa sànni sax ci géej gi buñ ma sottee ndox ba ma ximmiliku ñu yëkkatiwaat ma tafaat ma ci miir bi kan moo la yónni kenn yónniwu ma ñu continuer waat di dóor ci ay articulation sama tànk yi dañ ko mujjee tàllal dama toog ñu ne ma tàllalal sa ay tànk ba ma tàllal ko gendarme ma taxaw xaj ci tonfa ba loxoom bi sës mu dóor ci tànk yi looloo indi fracture bi ci tànk yi dafa dóor ba su ma bankee samay tànk ci genou yi lay dóor ñu duma yu méttee dans des conditions atroces inhumaines bi ma demee ba sonn on ne leen waa léegi est-ce que doo la ma rey ndax ma noppalu kenn ci gendarme yi génnee pistolet teg ko sama bopp ne ma ndax ñu rey ci manifestation yi depuis 2020 ak léegi yaa leen gën ne ma soo waxul ku la yónni dañ lay rey te du mujj fenn parce que ñu rey ba léegi mujjul fenn lii gendarme moo ko wax. Et je défie la gendarmerie nationale du général Moussa Fall gendarme moom wax lii teg ma pistolet ci bopp. après bu ñu ma dóoree dóor ci biir groupe bi ma doon dóor gis naa benn petit groupe bu doon décalé wu di sori groupe bu ma doon dóor mais bu ñuy dem kenn mi ngi laaj keneen ki ndax essence bi ñëw na. bu ma déggee moo essence damaa foogoon nag ci seen moto yi lañ ko war a sol wala ci seen oto yi mais ndekete essence bi beneen finalité la woon te buñ ñu jàppee ba yóbbu ñu cave ci laa dajeeg benn kenn ku ñu jàpp mu expliqué ma ne ma fu ñu la doon dóoree sama cousin fa la dëkk sama cousin moo ma wax ci noppam sama gémmiñ ci gémmiñam sama nopp mu ne leen amoon na groupe ci ñenn ñu ma doon dóor yu ñëwoon ci côté fenêtre am di laajte ndax essence bi ñëw na lan mooy jubluwaay bi pour ñu taal ma après ñu ne man damaa bëggoon taal benn kër responsable ma mal manœuvrer essence bi far mu jàpp ma lakk lii moo nekkoon seen objectif ay tentative de meurtre la yàllaa ma dimbali de wallaahi ak taxawaayu sénégalais yi ak ñaan ñi nga xamante ne xëy na xamuma leen sax ak sama ay ñaani waajur moo tax tey ma gàddu sama bakkan ba toog di jàkkaarloog yéen di waxtaan di leen nettali tragédie bi nga xamante ni dund naa ko ci sama propre dëkk. après dóor yi bu mu méttiwee ñu seen am benn gendarme bu seen kenn ci voisin yu nekk foofu mu taxaw ci fenêtre am ci kaw ci étage bi di filmer taal flash am flash boobu la ñu seen mu daw ñëw si ne est-ce que duñu wàññi dóor yi parce que am na ko commencé filmer quoi sinon dinañ ci am problème kooku noonu. xaw ma ko de xaw ma kan la waaye xamal ni man Pape Abdoulaye Touré su ma toogee fii di nooy ba léegi ginnaaw yàlla ak yonent bi ak sama ay ñaari wéyjur ñaar yu ñu ma doon ñaanal kookoo tax ndax bu ñu gisee caméra yi bu ñu gisee flash boobu ci la ñu wàññi dóor yi ba pare jël décision à partir de ce moment ne dañ may yóbbu commissariat brigade bu Foire ñu liggéey ma par derrière un citoyen sénégalais sans défense. de surcroît un étudiant amul benn arme ci moom fekk ñu dara ci man à part sama téléphone ak sama portefeuille amul leneen benn élément bu ma mën a compromettant bu ñu fekk ci man ñu menotté ma par derrière non seulement menotté nañ ma amatuma benn défense ñu jàpp ma di ma brutaliser di ma torturer yu méttee métti après ci la ñu indi seen pick-up bi ñu yeb ma ci ginnaaw sànni ma ci ginnaaw comme xar. man maanaam tabaski su jotee da ngeen di gis ay xar yu ñuy takk sànni leen ci ginnaaw 400 mbaar kon noonu la ñu ma def d'ailleurs am na photo buy wane kii bi sama kanam feeñu ci am na image yu ma ci gis photo boobu ci biir pick-up bi la noonu lañ ma sànnee ci ginnaaw waaye bu ñu ma sànnee ci ginnaaw am na en attendant ñuy régler dañ ko yóbbu fii nañ ko kii ñuy suivre ay instructions ñenn ci gendarme yi dañoo continuer di ma torturer ba ci ginnaaw pick-up bi am na yenn ay tuyaux yoo xamante ne couvert bi pour nga tëj ko day am benn verre benn weñ bu muy àndal nga xam da nga koy kii waaw gis nga verre boobu xam nga day kii bi weñ boobu day dindeeku wallahi azim weñ boobu lañ dindi la benn gendarme dindi fekk mu ci biir oto mu ma koy dóor ci kanam ba dama jël sama kanam rëpp ko ci 4x4 bi ci kii bi pour mën a rawale sama kanam
ndaxte boobu temps sama kanam man xamatuma lu muy ndurul ndaxte recevoir naa benn coup de pied boo xamante ne ci sama bët bi ba sama bët bi fa la jaaree woon ëfu ba tëju moo tax à la limite benn bët laa doon xoolee te bët coup boobu lu tax ma jël ko mooy ci biir torture yi dafa am benn nervi bu xàll gendarme yi ñëw ba ci man jël la ko sam génnee pompe à gaz pompé ma ko ci ay bët boobu fekk nañu sotti ma ndox ba pare imposé ma ne ma da ngay xool par force ñu foto la te pompe à gaz baa ngi dugg sama bët amatuma usage de mes mains parce que monote nañ ma par derrière may wut fu ma làqatu ji pour bañ ñu yàq sama kanam gi ni may wut comme kaña wallahi al azim di wut fu ma dem pour rawale sama kanam bàyyi leen ak sama yaram wallahi al azim ci laa dajee ci benn tànk gendarme bu sol ay ramjees wallahi coup la ma dugal bule coup de pied bu violent la ma dóor ci bët moo waral sama bët bi amoon ay jafe-jafe ba ci lendemain bi lañ ko mujjee ubbi ci ophtalmologue bu nekk section de recherche bu Colobane nii lañ ma yégalee ci pick-up bi ci yoon bi maanaam diggante fi ñu ma jàppee Liberté 6 extension ñu jël VDN bi war a dem brigade bu Foire teewul duma yaa ngi continuer ba léegi de je vous parle de 2 heures moins là on m'a appréhendé vers 23 heures ba 2 heures moins presque 1 heure et demie et quelque ñu nekkoon 4 gendarmes yi ñu ma boole noonu ci gannaaw ne ma da ngay tëdd nag ñu tëddloo ma parce que dañ doon bañ xëy na romb ay manifestants et tout ça ñu mën ma xàmmee ñu attaqué leen ñu tëddloo ma ci oto bi continuer di ma dóor yu méttee métti ba mujj gi chauffeur bi doon dawal moo arrêté oto bi wàcc ne ki ma doon dóor ci ginnaaw arrêté lu dóor yi parce que su deewee dinañ am problème kooku teg tonfa bi jël ay loxoom sama sikkim yi ak sama karaw bi ma amoon ci la doon jàpp di xëcc di buddi di jàpp di sëkk di xëcc gendarme li may wax nii ay gendarme ñoo ma ko def que ça soit clair ay gendarme ñoo ma def li may wax nii ci noonu lañ ma yóbboo brigade bu Foire bi ma yegsee brigade bu Foire ku ko xam nga ni étage bi foofu ni ñuy recevoir parce que poste bi fa la nekk bu ñu yéegee ci escalier yi ba war a dugg ci poste ba fu mu ne ñu fekk fa benn gendarme bu doon ataaya ci poste bi mu jug doon joxe kaas pour dellu siwaat bu muy avant muy dellu siwaat ci yoon bi lañ daje ci couloir bi mu ne kii kan la ñu ne ko kii de benn manifestant la wallahi tànkam la yëkkati ñu ngi ma mën a teg ci ginnaaw mu yëq ma ko ci biir ba ma am problème respiration ne ma loolu ba pare ne loolu mooy participation am ci mbir mi gendarme ne ma sama participation ngi noonu ndaw talam merci beaucoup ma yegg ci poste gendarmerie Foire ñu jël sama ay ñaari téléphone jël sama portefeuille parce que loolu rek laa yoroon di fàttali Sénégalais yi ne kagul sax yoruma ko wallahi lazim masque awma ko fekkuñ dara ci man kuy manifester dina dem sans masque ak man nuñ ma xamee ci réew mi sañ naa jël risque di dem ci ay manifestation yu ñu interdire ba pare te du ma takk masque balaa ñu may xàmmee di ma rey xalaatuma ko même bu dul loolu sax ñun ay kilifa lañu ci réew mi am na yoo xamante ne jommale nañ ko suñu bopp parce que bëgguñu koo servir d'exemple ci kaw loolu ci lañ tekkee monat yi ci condition yu metti nag ndax monat bi mi ngi fekk maa ngi damm ba loolu laal ci man day metti sama yaram bi am ay góom un peu partout bopp bi di xelli sama karaw dafa dama yàgg sëkkal karaw mais ku taxaw sax gis ma di nga gis deret bi dafa mujjee coagulé ci ginnaaw ànd ak karaw gi ñu daal di may tekki dindi monat yi sànn ma ci seen cellule bi ba léegi kenn waxuma vous êtes en état d'arrestation ba léegi notifié luñu ma sama garde à vue bu ñu dugg see ci 2 heures du matin et quelque ci la benn pick-up ñëw gaare yëpp ay gendarme yu jógee section de recherche bu Faidherbe bu nekk Dakar fii après laa koy soog a xam sax gendarme bi bu chef de poste bu mu ñëwee tijji cellule bi ak yeneen manifestants yu ma fa fekkoon dama tiit tellement que bu ñu ñëwee ma gis leen solu ñu tenue dama foogoon ne dañ may livrer nervi yi pour ñu terminer le travail ma wax ñi ma bokkaloon ci cellule bi ne leen man maa ngi tudd Pape Abdoulaye Touré bokk ci mouvement Sénégal notre priorité bés boo leen ma gisatul ngir yàlla génn leen ngeen témoigner ne brigade bu Foire lañ ma jëlee sànq ma parce que ñii dama jël si xaw ma leen te solo ñu tenue
ba ci chef de poste maa ngi ko koy wax ne ko ñii maa du ñu ay nervi maa nekkul dañoo ñëw pour rey ma mu ne ma ñii ay gendarme lañu Faidherbe lañu nekk dañ lay yóbbu brigade bu Faidherbe ñu monoté ma sànni ma ginnaaw pick-up bi encore direction brigade bu Faidherbe bi ma yegsee ci brigade bu Faidherbe lii may wax commandant bi jiite Faidherbe ki nga xamante ne moo jiite Faidherbe mën na koo témoigner parce que daf ko fekkoon ci ay nelaw sax moom mu wàcc jóge ci kaw wàcc ba ma yegsee bu ma gisee lu mu ma njëkk a def massa loolu la ma njëkk a wax massa ma gis benn tristesse ci kanamam bugguma koo exposer nag parce que jaral na leen ko de dem ba dàq kooku mais ku baax ku nite gendarmerie du ñëpp a bon de mais am na ñoo xamante ne mérité wuñ sol tenue Sénégal am na yenn métiers yoo xamante ne ça appartient aux hommes de cœur gendarmerie ci la bokk santé ci la bokk garde pénitentiaire ci la bokk ak yeneen yoo xamante ne yow sax balaa nga koy def dañ la war a defal formation psychiatrique psychologique nga mën a wax ak nit ki mën ko aborder mën ko stabiliser nii laa yegsee ci brigade bu Faidherbe commandant bi photo bopp yi neew yi yu nekkoon ci loxo bi fracture yi photo góom yi photo ma gis condition yu ma ñëwee maa ngi tooy xep mu sedd lool sama yaram bi yëpp nekk suuf mënuma je voyais à peine quoi j'étais à moitié aveugle bu ma photoyee ba pare mu yónnee ko ay supérieur am que ça soit muy général Moussa Fall ak le procureur de la République ñu notifié ma ci guddi gi que je suis en état d'arrestation notifié ma sama garde à vue au premier chef d'inculpation bi ñu ma njëkk a wax participation à une manifestation non autorisée point demal nga tëdd xaar bu suba noonu lañ ma yóbboo sans pour autant ñu yóbbu ma hôpital ñu saytu sama yaram sonnoon naa lool waaye wallaahi guddi googu duma ko fàtte ndaxte guddi gi ba fajar nelaw ma dama dem ba ci guddi gi dama amee fièvre di lox di kat-kat yi man comme di guddi googu laa deewul am naa yaakaar gudd fan de di yuuxu ci biir cellule bi ndekete gendarme yi dem nañ tëdd bu yàgg muy yuuxu pour ñu yóbbu ma hôpital ndax tellement que douleur bi ma doon sentir sama yaram maa ngi koy wax de mais mënoo leen ko xam ku ko dundul mënoo ko xam. ma fanaan brigade bu Faidherbe le lendemain ñu jëlee ma waat Faidherbe xëy na ci la suñu doyen yi commencé di alerter à travers ak image yi génn may wax sénégalais yi image yi du man maa ko jël du sama mbokk moo ko jël man dañoo confisqué woon sama ay téléphone ba léegi sax nii ñoom ñoo ma photo ñoom ñoo ma vidéo ñoom ñoo génnee photo yi lan lañ ci jublu woon lan moo nekkoon objectif yi ñëpp xam nañ ko bu ci njëkk humiliation booy bi doon wër ci plateau yi di wax booy bu ñu sonal fatt ñu taraj parce que ñan ñoo publier ay Anita je pense bëgguma leen sax may buzz di tudd seen tur mais ay influenceurs gouvernement bi ñoo ko publier ñoo partagé image yi ne kuñ jàpp nañ ku taal université dégg naa am na yu bëri yu ma ci dégg dinaa ci revenir at bu ñu xamee ne affaire bi vidéo photo yi génn na et que luñ ci xaaroon luñ ci doon xaar amuñu ko ci parce que luñ ci doon xaar mooy xokkatal sénégalais yi ba dootuñu amaat fitu génnaat ci manifestation yi pour ragal ñu def leen li ñu ma def luñ ci doon xaar mooy humiliation waaye peuple bi taxaw temm looloo tax ñu jëlee ma section de recherche bu Faidherbe bu yóbbu ma section de recherche bu Colobane on est le samedi le lendemain à 13h le samedi 3 bi ma demee section de recherche bu kii bu Colobane fa lañ ma njëkk a defaree sama ay premiers soins ñu defal ma rajo gis ne dama amee ay fracture et tout ça comme te amuñu woon fu ñu plâtré amuñu woon bloc ñu évacuer ma ci saa si yóbbu ma fi nga xamante ne mooy hôpital principal au service des urgences d'accueil bi ma yeggee foofu médecins yi dañoo bañoon ne duñ ma laal ndax condition yu ma ñëwee foofu bëgguñu ma woon jël bëgguñu woon am ci responsabilité il a fallu que seen colonel bi ñëw exiger à ce que ñu jël ma nu mu gën a gaawee ci lañ ma jël yóbbu ma bloc plâtre ma ñaw bopp bi bandage ko góom yeeg yooyu ñu nettoyé ko bandage ko aussi médecins yi dañu ma bëggoon retenir à l'hôpital principal parce que nee nañu sama état de santé permettre ma may génn foog ñu hospitaliser ma au service des urgences
mais comme te ay takk der ñoo ma yóbbu woon muy ay éléments de la GIGN ak waa section de recherche def ay kii sécurité non mel ni terroriste la ñuy yóbbu di xàll yoon yi dem kenn du ma jegi kenn du ma photo parce que ci ne voulait pas que yeneen photo génn ñu toog di saraxu ba médecin bi mujjee maa bàyyi ay 2 heures du matin ma delluwaat section de recherche ak sama ay damm-damm ak sama ay métit nii la mbir mi demee nii kese la mbir mi demee lii laa dund xëy na du ñu mën a étaler lépp tey et que dinañ mën a am occasion à travers peut-être yenn sorties médiatiques yu ñu war a def dans la semaine mën a gën a xuus ci mbir mi mais lii laa dund man Pape Abdoulaye Touré ci sama propre dëkk te kenn teguma ko ku dul la gendarmerie nationale du général Moussa Fall et je leur défie